Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. ma nga ca lisraay ma nga ca laxqaaf ma nga ca nisaay ay yoon la yàlla wax ne dénk na nit ki mooy rafetal jëm ci ñaari wayjur bu du woon ak ñoom doo am ginnaaw yàlla mi ñu bind wërsëgal na li ma ko waxee léegi yàlla miy dogal doo am sëñ bi ñooñu kenn mënta jot seen àq te yàlla kat ay yoon la ko dénkaane ci alxuraanu karim hadis bi ma jàng léegi yonente bi nee na ngërëmul yàlla mi ngi ci ngërëmul sa ñaari wayjur merom yàlla mi ngi ci merom sa ñaari wayjur sa ndey ak sa baay ku sa ñaari wayjur gërëm yàlla mën na laa gërëm ku sa ndey ak sa baay mere yàlla mën na laa mere te yàlla ku mere foo jëm moo tax lii du àq bu ndaw bu doy waar la hadiis bi ma jàngal léegi yonent bi def ne ku fexe bay def lu baax ci sa ñaari wayjur doo dee deegu ñaaw mukk albaaru li walidayhi laa yamuutu maytata suu du dee deegu ñaaw nag dafa xaw a naqaree xam ndax nit mën na dee ci soog metti lool nga yaakaar daa metti fekk mettiwul nit mën na dee ci lakk fekk sax daanaka yëgu ko foofu dafa am ay secret ak i mbóot yoo xam ne suñu borom rek moo ko xam nit mën na tëdd cib lalam fekk sukuraat si metti na lool nit mën na ni ko tëf bal fekk moo tax dee ko mujj gu ñaaw ak mujj gu rafet dafa naqaree xam waaye daal lu mu ci mën a doon yónnante bi nee na ku fekk sa ndey ak sa baay ngay defal ci ñoom ñekk yow moom da ngaa mujj gu rafet doo dee deegu ñaaw mukk àjjana nee na mi ngi ci ron ndëggul yaay al jannatu taxta aqdaamil ummahaat ndëggu mooy fi ñuy teg tànk fi gën a sori ci suuf foofu mooy ndëgg nee na foofu la àjjana nekk nga xam ne kon da ngay nangul sa yaay mel ne daal da ngay tëdd mu lay nappaaje di la yónni ngay dem di ko jox dépasse lu ne door a mën a am aljanna bi ñaari way ju ñu amee moom yaay moom moo gën a dis àq sax fara alxuraan nee na moo ëmb moo imbi moo nàmpal wa wasayna linsaana bi waalidayhi ihsaanan gis nga foofu ni yàlla dénkaane ci yaay hamalatu ummuhu kërhan wa wadaatu kërhan wa hamluhu wa fisaalu salaasuuna shahran yàlla ndey jur moo ëmb moo imbi moo nàmpal lépp boo ko boolee muy fanweeri weer daanaka mën na ñetti at ndax boo di jàng alxuraan dañ ne way jur yi bëgg nàmpal gu mat nañuy nàmpal ñaari at yu mat sëkk ñaari at maanaam ñaari weer sax wal waalidaatu yurdihna awlaadahunna hawlayni kaamilayni mën naa manqué nag waaye ku bëgg a matal loolu ngay def yooyu yëpp nag yaayee ko def moo tax yaay ak ji gën a diis moo tax ak ñaari way jur jar naa bàyyi xel ku bëgg ngërëmul yàlla del sonn ci sa ñaari wayjur ba ñuy faatu sax même buñ faatoo sax di leen ñaanal toujours foo toll benn waaye ñëw na ci yonente bi ne ko man de dama doon toppatoo sama ñaari wayjur bañ faatu waa ndax kon dara warat na ma ci ñoom yonente bi ne ko kay dara war na la de ba tey des na de mu ne ko dee leen ñaanal foo toll di leen jéggalul yàlla foo toll di leen sàkkal sarax foo toll te ñi nga xam ne sa wayjur yi sa wëllëre yi wayjur la woon di leen jokk foo toll sa xariti bàyyi ñi nga xam ne dañoo amal sa baay diggante jàmm la dee ko jokk ndax dañoo xam ne ñoom ñu nekk bar sax boo dee jokk loolu day neex ci ñoom loolu ndeysaan sa xarit yi baay yeeg ñi maase woon ak sa baay min abarril barri an yaburral waladu ahla wuddi abihi bokk dañu gën jaa def njekk doom ju toppatoo ay wëllërey baayam dëkk naa Tuubaa xam naa diw mi moo ak sama baay ñoo bokkoon dëkk sàngam nekkoon ay waay war na maa toppatoo fan la dëkk ci Tuubaa ma dem ba këram wutal ko teraanga jox ko ngir rek ni mu wëlëral sa baay loolu lislaam da koy jàngale nga xam ne lislaam waxut sax ñaari wayjur waaye sax sa moromi baay yi sax day bëgg nga leen di teral suñ bi xoolal loolu alxuraan nee na bu kenn gëdd ndeyam alxuraan nee na bu kenn gëdd baayam yàlla ko wax de yàlla nee na tere naa jullit di gëdd baayam tere naa jullit di gëdd yaayam wala tënaruma mooy bu leen gëdd ñoom wala taxul naa uffin bu ñu wax pare nga ne mère bi daal paa bi daal wala nga meccut yàlla nee na tere naa loolu nga xam ne fi mu ne yëkkati sa kàddu ci sa kàddu wayjur sax dañ koo tere di leen gëdd dañ ko tere te léegi da ngay gis gone goo xam ne day xëqante ak waajur bay waaju dóor baayam sëñ bi ñooñu lan mooy seen àtte ñooñu lan lañ leen war a woo def leen ko ndeem gëdd rek la yàlla tere ci alxuraan bu ne leen gëdd ñoom ñaar te nee na ngay toroxlu wax fit lahuma janaaha zulli mina boo nekkoon président sax bu sa yaay sa baay toog bu ñu xam ne yaay président boo nekkoon ministre boo nekkoon député boo nekkoon milliardaire boo nekkoon aalim bu sa baay xasal boo xam ne am na boo xëyee suba teel nuyu ko bu nee la toogal ci nga ne ko ñemewuma ko fii mu ne li jaadu woon ñi nekk ci état bi képp koo xam ne laa fal député wala maire wala yaa xam loo mën a doon weer wa nga njëkk a fayu da nga ko waroon a yor ba sa baay nga ne ko bàyyi lii laa fayu dañ maa def nangam lan lañ ciy def moo jaadu woon de bu du woon sa baay doo am gaa yi di soxlu di muudu ci àll bi Amérique ak France fu ñu mën a nekk ñoo xam
boo dajalee juróom-ñetti million wala fukki million guddi yi nga financé bi nga yeewoo da ngaa war a takk lépp ne bàyyi lii de laa indi lu ñu ciy def bu dul woon sa bàyyi doo am bay dem Amérique bi ak i France. Omar ibnul Xattaab gis na benn waay di wër ci kaaba gi boot baayam waa ji boot wër a wër ba yaakaar ne moo di nekk Omar nag kii kan la mu ne ko sama baay la dama ko doon wëral kaaba gi mu ne ko da ngaa yaakaar defagul nga dara defagoo dara de moom ba mu lay boot da doon bëgg nga màgg ngir ba mënal sa bopp yow da ngaa fekk ba mu màggat nga door ko ba di ko wëral kaaba gi defal koo ko dara de. am na benn waaye waa ji dafa ñëw ci yónnent ne ko man daal sama baay day tibb sama alal ji di jël rek tibb sama alal ji yónnent ne ko dama wol ma sa baay baay bi ñëw mu ne ko sa doom ji nee na moom da ngay jël alalam rek mu ne ko waaw wax dëgg yàlla wax na dëgg de damay tibb di jël de ndax man màggat naa amatuma dara jàngal naa ko yar naa ko te amatuma dara yónnent ne ko déggal li ma la wax doom fàgguteefu baayam la yaag sa baay yéen ñëpp ak sa alal ji sa baay leen boole moom keroog la wax al waladu min kasbi abi ni nga fàggoo alal ba moom ko yow it ni la sa baay fàggoo am na beneen waaye daf ne ko anta wa maalu ko li abika yow ci sa bopp ak sa alal ji sa baay moo leen boole moom xoolal sàcc ni mu garaawee ci lislaam boo sàccee dañ laa waroo ba ñu dagg sa loxo as-saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma sàcc bu góor ak bu jigéen dagg leen seen ñaari loxo waaye nag dana am som bi nu muy toll rubu dinaar la rubu dinaar boo ko doon xool ci jamono ji ku sàcc juróomi junni dañuy dagg loxom waaye ñaari junni kenn du ci dagg loxo la junni juróomi junni mooy doon rubu ci jamono dañ nar a dagg loxom waaye fi mu ne bàyyi sañ naa fekk alal yi doomam mu di ca jël te lislaam du ko jàppe sàcc sëñ bi way jur màgg na de fi mu nekk xare li muy màgg nga xam ne moo taxawal lislaam xare laa wax de nga xam ne ku ci dee juróo sang juróo jullee juróo sang directe àjjana nga jëm te ni bi nga faatoo sax dañ la koy suulaale ñu ko def bari nañ ci lislaam waaye yonent nee na Seydina Amsa moo gën a màgg ci ñuy sahid ci lislaam Seydina Amsa sayyidu suhada xare dong fi mu ne nii soo ñëw cee dem ci tëggoo si ñaari waajur boo demee ci risaala bu ëbboo si alxayrawaan yi nee na xare bu ñu ko taaloon tey soo ñëw dem te tëgguwoo sa ndey te tëgguwoo sa baay fenn dong nga koy sañee yéefar yi bettu ñu nar ñoo faagaagal dañoo wax ne foofu moom jërul tàggoo foo jekkoo ngànnaar rek jëral dóor waaye bu dul lii da ngaa war a tàggu sa ndey ak sa baay ba ñu bàyyi la nga door dem ci xare ba sëñ bi xoola yi sëñ Tuubaa ku ko tudd yoonu murit sëñ Tuubaa mës sa nangu mukk nit ñëw jébbalu ci moom te tàgguwoo sa ndey ak sa baay lii nag jamono yi war nañ koy jàngal gone yu baax waaye ñu fàq ñëw naan la yaay sama soppeek dama lay tër bi damay liggéey te tàggu ndey ak baayam yow sëñ bi yaa ngi def loo xamut yoonu murit kenn waru cee doxee noonu benn kay am na ñu bari ñoo xam ne bi ñuy jébbalu sëñ Tuubaa amatuñu ay waajur am na ñoo xam ne seen waajur seen bopp gëstu naa ko ñoo leen booleeg sëñ Tuubaa xam am na ñu ma ci xam nga xam ne seen waajur ay ñu mag lañu woon ci Sénégal dem ba mënatuñoo dëpp ñu jël seeni doom yabal leen sëñ Tuubaa waaye bu lii amut sa baay yëbalu la sa waajur di dund boo bëggee ab jënaan la ana sa ndey ak sa baay nga ne ko ñu ngi barab sàngal mu ne demal bañ jox la ndigal nga door a ñëw nga door a nekk murit ma door a nangu sa njëb bu dul sëñ Tuubaa du nangu Cheikh Ahmad Tidiane Sërif nee na sama wirdo bu ko kenn jël di ko wér ci tëggoo sa ndey ak sa baay bañ jox ci ndigal nga xam ne kon mag ñi naxuñu kenn de mag ñi naxuñu kenn sëñ Tuubaa nag moom roywaay bu mag la man fii ne ba ma dalee gëstu mbindam yéeg téere xam si yëpp mosumaa gis mu bind Maam Mor Anta Sali turam dañuy làkk di ko wax ibnu Maam Mor waaye moom mosumaa gis mu ko bind xam nga lu muy waxa ibnu sayxihi doomi sëriñam ba xaalal faqiru albakki ibnul habib kay doomi soppam rek waaye sëñ Tuubaa bind sàllalu bind Maam Mor Anta Sali gisuma ko fenn te yaakaar naa bu amoon ma gis ko de xasida yii gisuma ko fu mu bind turam sàllalu ko nii rek danaan ibnu seex man mii sama doomi sëriñam la koy wooyee ibnu habibi man mii sama doomi soppe sëñ bi xoolal loolu maam jaara bu sa gisuma fenn fu ko sëñ Tuubaa bind ñun ñoo koy wax nii rek waaye mariama gisuma ko xam nga lu muy wax walidati sama wayjur wu jigéen ma demal ci sindiidi wa najjini musalma wa jamial muslimi ak mboolem ji maan wa najji walidati sama wayjur wu jigéen ma soxna jaara bu sa waaye doo gis mu ne soxna jaara waaye sama wayjur rek lay wax kon yàlla na ñàll dimbale ba gone yi xam fu ñuy teg seeni tànk am na ñoo xam ne fii mu ne sax tabax nañ kër gi di joxe dépasse bi waaye wormaal gi moo des seen bàyyi comme ay surga ci kër gi gisuñu dépasse kenn du leen tàggu kenn du leen yëgal loolu nag xam nga sëñ bi neexut moo tax fi mu ne worma sax moo ëpp teraanga worma ak yar teraanga du dara alal dong la waaye fi mu ne di wormaal way jur yi sax boo xëyee suba teel nuyu ko bu nekkee ci kaw demal sa kaw nuyu ko bu fekkee yaa nekk suuf demal wàcc nuyu ko bala ngaa taal sax demal wuyu bu soxla woon sax war a dem fenn ne ko bàyyi jëlal oto bi te man ma jël taxi loolu moo gënoon a jaarut yàlla nañ yàlla dimbali lu gudd la te yaatu waaye gis na sàgg nañ ko te ku ko moytu da nga torox adduna torox àllaaxira sëriñ ba dàq ñaan mënta ñaanal ku ñaari waajuram mere maa la wax li ndax da ngaa yàq la yàlla santoon ak fi nga jaar ba gën a jamono foofu nga ko yàqe moo tax kenn mënulaa ñaanal bu amee xel wala mu muus danaa la demal tuubal sa ñaari waajur yàlla nañ yàlla dimbali gudd na lool waaye gone yi war nañoo xalaataat waajur rek laa gis koo xam ne bëgg naa dee bàyyi la fi
gisuma benn bàyyi boo xam ne bëgg na doomam dee mu di ko tiim di ko miraas koo gis ndeysaan day bëgg faatu bàyyi fii doomam ñu doon ay këram doon société ba mu bàyyi di ko doxal doon daara ja doon njàngale ba waaye doom ju bëgg bàyyam dee mu tiim doom ji di ko doon amut sëñ bi nag ak dee ni mu baree ni ko nit ñi ragale ak ni mu tiise am koo xam ne moom bëgg naa dee ñàkk na bakkanam fi bàyyi la fi yow doom sëñ bi ko kenn mënu koo fay te lii ma la wax seetlu ko amul kenn ku bëgg a doon doomam moom kay da ngay bëgg a faatu rek ne sama daara ji lañ ma ko continuer sama société bi dama ko sama doom yi yoral sama école bi nangam waaye yow sa doom dee nga jiitu ko bëggoo ko koo xam ne nag nangu naa ñàkk bakkanam ngir yow sëñ bi ko kenn mënu ko fay gisoo lakk yi di am ci kër yi dangay gis koo xam ne da doon sooy ay doom rek ndeysaan ba des sa lakk ga wala mbënd mi ni waaye ndeysaan du bëgg a daw génn kër gi sax bàyyi doom yi ci lakk yooyu yëpp day misaal ne way jur kenn mënu koo fay te kenn xamul ak fayam na toll te fi mu ne kuñ gërëm rek sa adduna jag na sa àllaaxira jag na te loo yóotu da nga ci jot buñ la meree moom yow moom yàqu nga mais boo demee ci bàkkaar yi Sëñ Tuubaa da ko séddale ñaar fukki bàkkaar nee na mooy bàkkaar yu mag yi nee na naan sàngara gi mi ñu koy def rambaaj gi mi ñu koy def lekk riba gi mi ñu koy def nee na rey nit loxoo koy def ak sàcc njaaloo ak mbirum ñaari tur yi nee na pëye koy def waaye gis nga benn bu ne da ko wutal yu koy def waaye gis nga nee na dogoog sa ñaari way ju ak mere leen ak dogoog ñoom génn kër gi ba bañ leen nee na boo ko defee sa kawari bopp beeg sa yaram yëpp am bàkkaar xuquuqul waaliday nga xam ne moom jëgle lu ko benn cër nee na sa jëmm jëpp am bàkkaar jamiul jism yàlla na yàlla dimbale bañ xamaat fi ñuy teg suñu tànk ci ñi ma ko war a wax waaye war nañoo xoolaat suñu bopp baax neuf ji bii moom dañ ko waroon traduire dugal ko ci école yi français kii ndax Sëñ Tuubaa jàngal moo gën foofu Molière yi ñuy jàng ak Karl Marx ak yu kenn xamul jëriñ ñu dara te lii boo demee ci nax ju da nga ko gis mu leer nañ ak ñaari wu Sëñ Tuubaa leeral ko yàlla na yàlla dimbale. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.